bi nga xam ni moo ëmb sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo bind kaamilu alxuraanul karim bi ci seen loxoy bopp ñu dajale woon fii nag ci seen daara ji nga xam ne moo nekkee ci ginnaaw Jannatul Mahwa Baye Fall ga fas yéene dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalifa général des Mourides jébbal ko kaamilub alxuraan bi nga xam ne moom lañ jot a bind. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di jëtal ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ziar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko mbokk yi tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof tombeek le 21 mars tombeek mardi ñu toog fii tey nga xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké waaye ànd ak daayira bi nga xamante ni ñooy daayira Jazbul Murid lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi samp daara ju mag joo xam ne moom lañ def fële ca Jannatul Mahwa ci njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi. toog ak koo xamante ni kenn la ci ñi jiite liggéey bi ci jëwriñ yi muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Abdou Fall Louga moom Serigne Mourou Moussa Fall. Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ko ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda ak mboolem kilifa yëpp. comme noonu nga ko waxee muy daayira bi nga xam ne moo lëkkale mboolem surtout maam Cheikh Ibrahima di daayira Jazbul Murid ñoo dajaloo woon bind ab kaamil boo xam ne mi ngi nii ñu mbooloo bind ko ci ay loxo yu wuute waaye lépp boo xoolee day mel ni benn loxo la ndax mbind mi ni mel ci ab rafetaay ñu bind ko ba mu egg nag tey jii ñu ñëwoon ngir indil ko Serigne Mountakha moom mi nga xam ne moo fi toog jotaayu borom Touba ngir ziyaare ko waaye delloo ko njukkal bu baax a baax. ñu ngi amal lu ni mel ci talaata ji dëppoo nag le 21 mars 2023 bi ñu agsee fii ci Daarul Minan jébbal nañ sëriñ bi kaamilu alxuraanul karim bi mu téye ko ubbi ko ba jot cee jàng. jëwriñ yi leeral ko li nga xam ne moom moo wundu ziar bi ñu amal ci kanamu sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Mountakha sa njabootu bopp gii di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi tënku ci kuréel bi ñuy wax Jazbul Murid ñoo ñëwoon tey jii di la ziyaare si di am mbégte nag ci sa jëmm ji di la ñaanal ci barkeb Serigne Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla nañu sunu borom rus ci sa jëmm ji di jébbal si nag kaamil boo xam ni sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko bindoon ci ay loxo yu teqalikoo muy mbooloo mi nga xam ni ñoom la Serigne Cheikh Jëmb Fall sosoon tudde leen Jazbul Murid te joxoon ñu ndigal ñu doon tabax daara jeecee buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga ca Jannatul Mahwa ci jamono Serigne Sidil Muxtaar sa mag ju baax ja yow mii yaa teg si woon xeer wa suñu borom nag def ci tawféex ci sa ñaan googee ba liggéey ba ma ngay wéy bu baax a baax egg na ci jamono bii ñu toll la fay jànge alxuraan jege na téeméeri donga yoo xam ni sa njaboot gii di sët yi ñoo leen yoral seen lépp loole nag di loo xam ni liggéey ba yaa moom lépp kaamil bii nag juróom benn fukki isib yi dañoo tànnoon fanweeri nit ci njaboot gi kenn ku nekk bind ci ñaari isib moom lañ la doon jébbal si nii di la xamal ni nag liggéey boobee nga xam ni jotoon nañ ci ndigal ci Cheikh Ahmadou Cheikh Sidil Muxtaar ak Serigne Cheikh Jëmb mu joxoon ñu pàkk ba bañ tabax ca daara ja liggéey ba yëggagut waaye nag lu ci bari yéwénal nañ ko ba mënees na faa nekk di fa jàng alxuraan ci loolu it ñu am bis boo xam ne Serigne Amdi Modou Mbenda mi fi nekkal sunu maam Cheikh Ibra yàlla na fi yàgg te wér daf nu koo sant muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril wii nga xam ne bu ñu génnee weeru koor bis bu ñu fay defal maam Cheikh Ibra Fall ca daara ja
bañ ci jàppee loolu nag ba am ci ndigalam dañ ne woon bu ñu ñëwee di la jébbal kaamil bi ñu leeral la ko te xamal la itam bis boobee ñun yow lañ ko sédde lañ cay def lépp di ko ca jàng alxuraan def ko ci ay xasida ak luñ ci yëngu ci loo xam ne jàpp nañ buñ ci ñaanee suñu borom nangu ko lépp féetal nañ ko si jëmm ji yow la ñu sédde bis ba yaay borom bis ba. daara ja nag am nañ ci ay naal yu baree bari ndax bëgg nañ noonee ñuy taxawoo njàng ma sëti maam Cheikh Ibra Fall bëgg nañoo yëngutu ci mbay bëgg a yëngutu ci ak càmm bëgg a yëngutu ci lépp loo xam ni doxin wu suñu maam Cheikh Ibra Fall doon doxe la sët yooyu tënku nañ ca ak di ca jàngale tam ca biir daara ja melokaan wi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibra Fall doon dund diggam ak Serigne Touba. yow nag suñu digganteeg yow Mbàkke noo ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba yal nañu suñu borom rus ci yow ndax ni nga téyee maam Cheikh Ibra Fall ak ni nga ko jàppe xam nañu loolu bu baax waaye nag la ñu Serigne Saliou waxoon ci bi ñu nekkee ci daaram am na bis ku ñuy wax Assane Fall di doomi Serigne Abdou Oudot Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall ñëw ci Serigne bi di ko jottali kàddu yi cant ci jëmm joo xam ne da daan sonn ci moom di ko toppatoo Serigne bi ne ko yéen ñii ci sama daara yi de na ngeen xam ni lu nit def ci seen jëmm man la ca wuutu ndax seen lépp maa ko warlu fekk yaramu Serigne bi sutante sëñ Assane mi ngi ci mbooloo mii ci sama ginnaaw di ko ci ñaanal Serigne bi ne ko seen maam Cheikh Ibra dem mas naa fekk ku baax ki aw yaramam xaw a sutante nee na mu di ko ca ñaanal ne ku baax ki sa maam ju tedd ja Cheikhul Khadim ne ko yow de Fall yow de Ibra Fall yaay samam tuur te am tuur de wax nañ ne lu mu defal borom mu gis ko mu ne ñu nag yéen ñii di njabootu sama baay Cheikh Ibra ne ci sama daara yii de noonee laa leen jàppe yéenay samam tuur kon ñaan gi nga may ñaanal danaa ci jot noo ngi joggi nag ca loolee di sam tuur yow mi Mbàkke mboolem ñun ñi sant Fall di wuyoo kër Cheikh Ibra Fall noo ngi tibb ci li ñu am ci maam Cheikh Ibra Fall di ko jëmale ci sa jëmm ji muy sa mucc di sa yàgg fi di sa wér ak murit yëpp sant nañ la bu baax a baax a baax a baax Mbàkke ab jaam sax wërta sant ab sangam waaye nag suñu yéene rek la ñuy waxee noo ngi jéggul nag ci kàddu yu yëkkati ci sa kanam di tuubaat bu baax di sàkku nag nga ñaanalal ñu suñu jëwriñ dee ñu fa bàyyi muy Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi tooge jotaayam suñu maam Cheikh Ibra suñu borom defal ko ak mucc defal ko ak wér jërëjëf Mbàkke. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides sant na bu baax a baax daayira Jazbul Mouride di sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci farlu gi yitte gi ak li nga xam ne ci la ñuy dox saa su ne mu jëm ci wàllum xam-xam rawatina kaamilu alxuraan bi nga xam ne moom lañ bind ñëw jébbal ko sëriñ bi. jërëjëf sëñ Bada sëriñ bi dégg na kàddu yi dégg na ko. mu ne dégg na kàddu yu baax a baax. mu ne gis na kaamil bi itam. mu ne fa tabaarakallaahu. mu ne day dolli suñu cant rek. di dolli suñu mbég. di dolli suñu yaakaar. mu ne mi ngi leen sant di leen gërëm baax. di leen ñaanal baax. suñu borom gën leen a gàttandoo ak tawfeex sëñ Tuubaa. sëñ bi gàttandu leen ak ngërëmam. suñu borom sàmm leen te aar leen. bu ànd ak fan nu gudd bu ànd ak kàttan ba ngeen gën a mën a àggali seen yéene kon na ñëpp tàll seen loxo bismillah waaw amiin na ñëpp tàll seen loxo tàll mbokk yi comme ni leen ko waxee woon ci subaak léegi rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Mountakha àndoon ak daayira Jazbul Mouride sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam gis ngeen siyaar bi macha allah Serigne bi kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci daayira bi nga xamante ni mooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Mouride ñu pare nag taxaw nii ak Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine jiite daayira bi Serigne bi ñu ngi lay siyaar ginnaaw bi ngeen siyaaree ba pare yan kàddu ngeen ni sof ci kàddu yi nga xamante ni moom la Serigne bi yëkkati ci kàddu mbégteel goo xamante ni am ngeen ko ci siyaar bi nga xam ne moom ngeen doon def. waa kay jërëjëf sëñ Ablaye ginnaaw bi nu sante yàlla julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di am mbégte bu baax a baax ci ziar bi nga xam ne ñëw nañ ko ziare si Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ci sant mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi muy daayira Jazbul Mouride bi lëkkale sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ànd koog sëti maam Sali Fall ànd koog mboolem taalibe yi ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew waxtu wu nekk ñu ciy soyal seen i jëf ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant xam ne ñëw gi ñu ñëwal ci ñoom ci sëriñ bi ñoom lañ fi ñëwal di sant mboolem ñi nga xam ne nag jàppoon nañ ci doon bind kaamil bi ñi ci teew ak ñi ci teewul mu mel ne comme noonu ko sëriñ Bada waxee
day mel ne jëf ji nga xam ne moom la daayira Jazbul Murid jëf Serigne Touba mos naa am njaareem mu woo mag ñi mu yaakaar naa su ma juumul bis ni ki tey jii la nekkoon wala bis ni ki démb ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu wala ñaar fan ak juróom-ñett ci weeru baraxlu mu woo mag ñi génnee daa ak xalima ne leen damaa bëggoon bu weer wi teeroo ngeen ne ma kaamil baa ngi nii ndax loolu da ngeen ko man ñu ne ko waawoo te li may wax sëñ Lamine Diop Dagana mi ngi ko nettali ci Irwa ul Nadim ñu ne ko waawoo Mbàkke kaamilu ñetti fan ci sëñ Tuubaa lañ ko mos a gisee loolu nag day dëppoog tey jii kaamil bi nga xam ne tamit woo nañ sëñ Cheikhoum sëñ Mountakha mu ne ñu talaata na ngeen ñëw mu dëppoog bis ni ki tey jii tamit nga xam ne loolu sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo teqalikoo ab lim bu takku boo xam ne ñoo bind kaamil te bañ ko bindeeg léegi daanaka jege na at ba tey jii ñu koy doog a jébbalu mu dëppoog bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba woowe woon mag ñi ne leen damaa bëggoon ngeen bindal ma kaamil boo xam ne ñetti fan lay am kenn ku ci nekk ñu jox la ñaari isib ku nekk ñu jox la benn isib ba ni kaamil bi àggee kaamil bi tamit noonu lañ ko doxale kenn ku ci nekk ñaari isib ku nekk benn isib ba ni kaamil bi jeexee ñu jébbal ko tey jii Cheikh Mouhamadoul Mountakha loolee Serigne Touba defoon ca mag ña loolee la njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëwaat jébbalaat ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu tombé woon ak ñaar fan ak juróom-ñaar wala juróom-ñett ci weeru baraxlu sëñ Lamine Diop Dagana noonu la ko nettalee ci Irwaawu Nadim jëf jooju nag sëti maam Cheikh Ibrahima Fall ànd koog jigéen ñi nga xam ne ñoom it fépp fu ñu teg suñu tànk ñoom it ñu ñëw ànd koog ñun teg ko seen tànk di ay jàmbaar lool muy ñi teew ak ñu teewul ñoo ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di ñaan saa borom defal ñu jàmm ak tawfeex di sant bu baax waa Lamp Fall académie ak mboolem télévision yi fi ñëw yëpp ñu ngi ni sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex xam naa ñu jox kàddu sëñ Assane mu sëñ Abdou Wudeur mooy mu am kàddu yi mu ci rotal su ko defee ñu doog a ñaan yeewee incha allah. waaw ñu ngi sof suñuy kàddu rek ginnaaw bi ñu nuyoo ziare ñëpp rek ñaanal bu baax sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu murid yëpp ci liggéeyu sëñ Touba bi waaye dam di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbène mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ci tool bi di santaat bu baax waa daara ji te mooy waa daayira Jazbul Murid di rafetlu bu baax taxawaay bi ak yéene ji di wax itam ne defe naa ne liñ bëgg yéene ko ñoo ngi ci pàkk bu barkeel boo xam ne fu ñu yaakaar ñaan la ginnaaw bi sëriñ bi ñaanee wax tam yéeneem ci li mu fas yéene ànd ak nun liggéey bi loolu tam ñu ngi ciy profité di ci woowaale ñëpp bis boobu nga xam ne tam ñu ngi koy dëgmal ci ndigalu si am ni Modou Mbenda te di ñaan yàlla egg ci ak jàmm ba fësal lenn ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall te mu war a jaare ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu waa waa maam Cheikh Ibrahima Fall te leen di woowee Jazbul Murid loola ñoo ngi koy woo lépp def naa le 29 avril lañ waxoon ne moom lay tollool ñu ngi ci sàkku nag teewaayu ñëpp lañ fa bëgg a fësal nag du dara lu weesu rek yëkkati liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ci wàllu xidma ndax ku ne xam na ne Cheikh Ibrahima Fall lim jëriñoo ci kër Sëñ Touba mooy jëf jooju dañoo bëgg mu gën a fës gën a fës ci nit ñi ba ñi ko war a roy ñëpp mën ko roy ci loolu xam naa ne ñi ngi daale foofu suñu kàddu te di sant mbooloo di sant njaboot gi waaye itam di ñaanal ñëpp suñu borom boo ñu dimbalee ba li ñu bëgg mu sotti lépp sotti te sottee ci seen loxo wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi woo ñëpp itam xam nga ndogu yaa ngi ñi ci diggante bi di obstacle boo xam ne mu ne su ko jéggi te lu ñu war a bàyyi xel la sëñ baa ngi ci soñu ñëpp ñu defee ko nañ ko daan defee wala boog nu raw nañ ko daan defee te luñ ci doon man daaw bëri nañu mën ci lu ko ëpp te di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy dimbale ñu fekk ko at yu bëree bëri sëñ bu baax bi ñu koy baaxoo jébbal tam ñu fekk ko fee at di ko jébbal ndax sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di am mbégte kontaante te bis bi nga xam ne dafa rëy lool te ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ànd ñëw di eggali seenu liggéey te Cheikh Mouhamadoul Mountakha bindoon kaamil boo xam ne setaati Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko bind tànnoon ci fanweer ñu bind ko ba mu yemb ñu indi woon ko tey ji di ko jébbal Cheikh Mouhamadoul Mountakha tombanteeg nag talaata Cheikh Ibrahima Fall tombanteeg nag ñaar fukki fan ak juróom-ñett di arafi Tuuba kon li daje ci bis bi dafa rëy lool te ñun kon daal am nañ mbégte kontaante moo xam ne daal am na tàmbali waaye amatu bi yemukaay xol yi murit yëpp sedd na rawate xol yi Baay Faal yi suñu mbokki jigéen yëpp ñun ñëpp rek suñu am nañ ci mbégte kontaante bu baax a baax di ñaanal nag suñu jëwriñ ji sëñ Modou suñu borom yàggal ko gën koo dëgëral dolli ko kàttan ba fépp fu mu bëgg a yeggale liggéey maam bi rek suñu borom defal ko suñu kawe njort moom ak bàyyi ñu àndal ak rakk yi ak mag yi ñëpp rek suñu xol sedd na guy daal xam naa nag da di kàddu moom bu la bettee day ndigal faaw nga jëfe ndigal la waaye nag waajuñu ko kon daal dañ leen xamal daal am nañ mbégte kontaante bu baax a baax
di santaat soxna Bali Fall bu baax a baax ak soxna Ndey mi nga xam ne mooy jiitul jigéen ñi ak soxna Ndey Baye góor ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha nag suñu borom wéral ko kàttanal ko ba lépp lu mu yéenati njabootu Serigne Touba gi suñu borom defal ko kawe njort ndax xam nañ fi mu teg Cheikh Fall ak fi mu yóbbu liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi kontaan nañ bu baax alhamdulilah jërë ngeen jëf